sa waajur wut a xam yooyu moo waxoon léegi loo bari bari xam-xam sa xam-xam wut a feeñ ci sa kanamu waajur loo bari bari alal sa alal wut a feeñ ci sa kanamu waajur lu sa daraja rëy ak poste boo mën a yor ci daraja sa waajur moom dangaa war a def la la yàlla waxoon waxfit lahuma janaaha dulli min arrahma dangaa war a toroxlu ci seen kanam waaye waroo firiku ci seen kanam waroo yëkkati sa daraja ci seen kanam loolu képp koo xam ne yaa ngi dund ci sëriñ Falilu di sa royukaay na nga xam ne nii la defoon ay waajuram buñ ci doon waxtaan ci diggante ak xàqi waajur ya ak jox gém leen ko daan jox kon day mënees na cee waxtaan lu yaatu loo xam ne du jeex waaye kon ñu xame ci ne képp koo xam ne sëriñ Falilu mooy sab soppe ba tax laa jóg na nga ko jéem a roy ci ne kon moom waajuram ay waajuram day cër bii la leen joxoon wàccuwaay bii la leen joxoon daraja ji la leen joxoon ba tax boo fi jógee lépp lu desoon ci sa diggante ak say waajur ci léeg-léeg nga yëkkati sa kàddu ci seen kanam kenn waru ko def sa kàddu wërta féete kaw sa kàddu yu waajur sa kàddu wërta féete kaw sa kàddu yu waajur sa kàddu man na bàyyi xel bu baax a baax sa toogaay wërta féete kaw sa toogaay yu waajur sa toogaay da ngay dem ci kër léeg-léeg gone toog ca kaw yaay ja toog ca suuf wala baay ba toog ca suuf wala ñu lal loo xam ne ñëpp ca mën a toog nga war caa mën a toog toogoo ca xanaa toogandoog sa baay ca tooguwaayu kaw ya yaakaar ne ab yar la yaakaar ne ay teggin la sa waajur mii munoo ñàkk a wormaal sa waajur ba noppi nag jàpp ne la ngay wut ci sëriñ bi mën nga koo am sa baay mën nga ko nuyuwalaale ay dàll ci doo ko yëgal sa yaram dox ak say dàll ci sa kanamu yaay ba agsi ci kawam wala sa kanam baay ba agsi ci kawam ba noppi jàpp ne yaa ngi dund la nga war a dund ca bu sëñ diw ne woon tëll wala doomi sëñ diw ne tëll nga sumi say dàll fële loola war ngaa siraat sa bopp war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax ci ne kon sunu royukaay bi loolu nekku doon mbiram ca lislaam jàngal lu ñu loolu diggal lu ñu loolu may faral di wax ne sa waajur moo xam góor la wala jigéen am yitte sa baay am yitte ju ndaw lu mu jënde ab ceeb lu mu jënde ab saaku ceeb bu jar ñetti junni rek jàpp ñeenti junni munu koo am ci yow kon moo tax ba li mat a bàyyi xel mooy waajur kenn du ko caaxaane Cheikh Ahmadul Fadil nag radiyallahu anhu moom kon fii la tegoon ay waajuram nañ ko ci jéem a roy ñaareel ba mooy ci wàllu alxayaatu ijtimaiya mooy say mbokk dafa war a am lu dox sa diggante ak ñoom mooy foo toll del rafetal foo toll sa diggante ak say mbokk del rafetal même bu ñaawaloon jëme ci yow da ngaa war a rafetal même bu ñaawaloon jëme ci yow da ngaa war a rafetal képp kuy roykaay Cheikh Ahmadul Fadil war na cee doy roykaay sëkk diggante mag mboolem ay bokkam moom day dundu ni rafet moo nekkoon ci ñoom dundu ni rafet moo nekkoon ci ñoom relation bu rafet jëflante gu rafet bëggante lool bëgg mboolem ay bokkam bëggeel gu tar kum ci mas a gis ci ñoom bu dee ku sës njabootu sëriñ Tuubaa gi moom doomi sëriñam la leen jàppe woon mboolem kuy mbokk ci wet ga nga am ci moom cër ba nga am ci moom it la lay jox loolu di dama ta bàyyi xel ay waajuram ñi nekk ay waajur ci moom bàyyi la leen daan wax bu dee ay góor bu dee ay jigéen yaay la leen di wax bu dee bàjjan noonu bu dee soxna baay tax noonu gis ngeen ko wasiratu soxna Penda Diop dafa wax ne soxna sama baay tëx loolu kon liñ ci déggee mooy ku nekk ci ñoom relation bi mu war a séq ak ñoom ci ay bokkam doon na ko def kum doon ci ñoom daawul a gëj a gis ca dul di def laa seeti li dox diggante nit ak mbokkam sëriñ Falilu fu mu toll da daan nemmeeku ji ay bokkam bu dee ay kilifaam mu nemmeeku ji leen en tant que ay kilifa bu dee ay rakkam mu nemmeeku leen en tant que koo xam ne mooy seen kilifa waaye fu mu toll daal jàpp ne moom daa war a dox tànki mbokk digganteem ak i bokkam moo tax ba gis ngeen fu nekk yenn barab yi sax am na ay mandarga lu mel ne Taif nga xam ne dem àgg sëriñ Manoune Sa tuddloo ko far yaa Taifan ji ludbil xalifati Moustapha nga xam ne dara wër taxu koo jóg lu may ziyaara ba ak musaadafa ja am nga dem sëriñ Bachiru Tiib
nga gis kum doon ci ñoom daal relation bi daan am seen diggante ak ñoom daana mandargawu ci daana ko dox ngay dégg soxna Maymuna naan moo ma digal Laylatul Qadr ba ma ko njëkkee togg reer yit ko nangam yooyu li muy mandargaal mooy li daan dox diggante ma ki bokkam mi ngi ko daan dox mi ngi ko daan rafetal ci la ca war ci alxayaatul ijtimaaiya ñi ci doon ñi mu séqalit ñooñu it noonu mu tudde leen ak njabootam la gën a rëy ci moom mooy tudde leen ak njabootam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi mu tudde leen ay bokkam loolu dara waralu ko lu may mandargaal dundal mbokk gi dox digganteem ak ñoom kon digganteem ak i bokkam it ci xayaat ijtimaaiya moom Cheikh Mamadou Fadil gis nañ ne rafetal na ko rafetalin woo xam ne kum doon ci ñun war na caaroy ndax lan mooy ak mbokk dañ ko war a dundal ak mbokk dañ ko war a rafetal ak mbokk dara lu jar ñaawal ko amul adduna ji ñu nekk dara lu jar ñaawal diggante yaag sa mbokk amul saa boo beroo sa mbokkum jàmbur ngay jaxasool nit munta dund moom dong nit faaw nga dund yaag say mbokk boo dund ak say mbokk faaw nga dund ci biir mbokk jàmbur boo dund ci mbokk jàmbur nag bés dana ñëw ñuy gisee doo ca bokk may ñu bañ gisee faaw mu am kon nag nit ki la gën ci moom mooy diggante ak i mbokkam ak nu mbokk ya mën a mel nag ak nu mbokk ya mën a mel na nga jéem a supporter loolu góorgóorlu ca bu baax a baax amoon nañ wajur wu baax sëriñ Modou Rachid Ndiaye rahimahullah daana wax ne bu la ko mbokk mi jëralut na la ko mbokk gi jaral bu la ko mbokk mi jëralut na la ko mbokk gi jaral loolu wax ju riche la wax ju rëy la joo xam ne ku nekk ci ñun war na ci bàyyi xel moo tax Cheikh Mamadou Fadil bokk na ci aw doxinam mooy diggante mag mboolem ay mbokkam danaan rafetal jëm ci ñoom bépp xeetu rafetal moo xam jug seet leen moo koy rafetal muy jokk mbokk ga ci dox wala ci jëf ci alalam jëf leen teeg ñoom ci wàllu alal dimbale leen jàppale leen ku nekk ñu mën cee tudd yu bari yoo xam ne waxtu yi duñu ko may ci yenn détails yi du ko jar waaye lu nekk mën na sa cee joxe ay firnde yu baree bari jàppale leen ci daraja ji li muy rëy rëy ci wilaaya ga xam-xam ba nekk Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf teewul moom day da daan wàcce boppam ba jaxasoog ay mbokkam ba lu jar intervenir lu nekk mu intervenir ci loolu it nag di lu mataroyee Cheikh Mamadou Fadil ci jéem koo roy ci dundam ak ay mbokkam rafetal suñu diggante suñuy mbokk ku nekk cër ba mu am ci yow nañ ci bàyyi xel bu baax a baax jamono nag dem na ba fii ne yii may wax nii am na ñoo xam ne ay caaxaan lañ ko jàppe am na ci ñoo xam ne ay caaxaan lañ ko jàppe maanaam ki nekk wayjur ci yow ñaare am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne sax tardé mooy wax ay yaay diw wala baay diw wala sama nijaay diw am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu ak tardé la ak suufe la ak nangam la léegi dañoo yaakaar ne modernisé maanaam jamonool gi ñuy jamonool seeni mbir dañ caa war a boole yooyu ca fekk ne waruñ caa boole yooyu képp ku mu doon ci yow li mu doon ci yow ci mbokk gi jox ko yitte jooja jox ko àq jooja ba mu mat sëkk ndax mooy gën jaa rafetal sa diggante ak say mbokk kon loolu ñu ngi koy fàttali bu baax ci ne matoon na ci royukaay bu mat sëkk digganteem ak ay mbokkam loolu it bu ñu ci doon waxtaan fii ba suba du jeex fii ba suba bu ñu ci doon waxtaan mën naa yaatu lool di joxe ay firnde ci mbokk yu góor yi ak yu jigéen ñi ci ku nekk ñoom jëflante bu rafet bu mas a jëflante ak yow waaye bu ñu tuddee ñii bàyyi ñii day mel ne que daa jëflante ak ñooña bàyyi ñi ci des loolu la ñuy bañ moo tax ñuy bëbësal rek ci waxin wi kon nañ ko jéem a roy ñu nit ci loolu ci jéem a jokk suñu mbokk jéem a rafetal suñu mbokk lu ñu man ca bañ lépp loo xam ne lu yàq ak mbokk la ndax damay faral di wax nag ak mbokk moom ñaawal ko moo mën a am waaye dagg ko mënta am maanaam mënoo dem ba ci yàgg nga ne diw bokkutuma ak moom dara loolu mënut nekk li ngeen bokk moom yàlla leen ko boole loo ñaawal seen diggante mbokk gaa nga fa mënoo koo dagg wàcc mënoo koo def ñaawal ko nag mën nga ko moom ñaawal ko yàlla bu gisante te àdduna ak àllaaxira bàyyi naa la bàyyi maag dootuñu nuyoog loolu lépp lu mu ñaaw day ñaaw rek waaye du tee la ngeen bokkoon moom ma nga fa ca bu yomal xiyaamee yàlla dana leen ko laaj lan nga ci def yow loolu ci rafetal moo tax kum doon ci ñun war a jéem a góorgóorlu ba bu yomal xiyaamee bu ko yàlla laajee digganteem ak ay mbokkam mu ne ko defoon naa nangam defoon naa ci nangam waxe woon naa ci nangam doxe woon naa ci nangam ñu góorgóorlu ci bu baax a baax roy ci Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu ci taxawaay gu mu amoon ci loolu ci ay mbokkam bu ñëwee ci wàllu digganteem ak nitu ordinaire yi kum doon muy ñun taalibe yi jëflante boobu nga xam ne mooy xayaat ijtimaiya xasana moom la amoon digganteem ak ay mboolem nit ñi diggante ba mboolem nit ñi liñ ci mën a joxe firnde moom it bari na lool waaye Sëriñ Fallu ni mu daan jaxasoo nit ñi ci ak dundam li nit ñi def yépp lan def lépp lan def ci mbokk yooyu noonu ma doon waxe sànq am na lu ma fàtte woon lu am solo mooy ku ñëw ci moom ku nekk la nga doon ci moom lay séq ak yow maanaam
bu dee doomi nijaay mu kal ak yow kaluk doomi nijaay mu neex lool bu dee doomi bàjjan mu kal ak yow kaluk doomi bàjjan mu neex lool bu dee kaluk sant busa nga sant wala nga sant ndaw mu kaleeg yow kal googa sëriñ Fallu ca wilaaye gaag ca xam-xam baag ca juddu baag ca doon sëriñ Tuubaa ga téewul nii la daan jëflante ak nit ñi maanaam daawu ko weesale boppam di lu mat a bàyyi xel mboolem doomu aadama yi lu mas a dal nit mu ànd kook yow ñaari yëg-yëg moo am ci doomu aadama yëg-yëgu bànneex ak yëg-yëgu naqar lu ci doomu aadama mas a dund bu agsee ci sëriñ Fallu mu ànd kook yow lu ci doomu aadama mas a dund boo ñëwee sëriñ Fallu mu ànd kook yow da daan def li ñëpp yi def mooy lan da daan dem di tudd ay doom da daan tuddi doom yi da daan takk sëy yi da daan ndawtal da daan jël ay cëri ndawtal di ko joxe da daan jaxali da daan jaale ji jugal boppam dem jaale ji lépp lu nit di def da koy def daan seeti ku wéradi kon fu nit toll ci jamonoom ci moo xam ci jamonoy mbégte la lu mel ne ngénte lu mel ne céet ak lu ko nuru sëriñ Fallu daf koy ànd ak yow waaye bu dee jamonoy mettitit muy lu mel ne da ngaa wéradi sëriñ Fallu jàpp ne na moo la war a seet si moo la war a faj bu dee ku génn àdduna jàpp ne na moo la war a taxawu moo war a taxawee sa ginnaaw noonu daan dunde ak nit ñi nga xam ne kon ak dundam ak nit ñi boo gisee mu jeexital lool la wàcce boppam ba mboolem génération yëpp mën a ànd ak moom mën a jaxasoo ak moom mën a jëflante ak moom damay faral di wax ne sëñ Fallu bu doonoon ca wilaaya ga xam-xam ba ak kim doon ca la doon dundee nit ñi duñ ko jariñoo kon nit ñi duñ ko jariñoo waaye wàccee gi boppam ba tolloog sama classe gi moo waraloon waxuma la mag waaye gone yi sax dañ koo miinoon seen nga sëñ Fallu ak xilaafaam yàlla dogaloon na xañu ko woon njaboot gi mooy lan mooy xale yi ñëpp ñi doon ay sët ci moom dañ ko daan maamee moom it mu leen di sëtoo lu mu xat-xat buñ ko nuyooleeg nit ne ko kii de doomi diwo muy sët ci moom mu tooñ ko ca ne ko sa ñaawaay beeg sa nangam ak nangam wane ne la li ma doon ci yow jàpp naa ko di lu rëy xam nga sëñ Fallu moo dem mu tooñ la kaf ak yow dëgg-dëgg da nga yëg ne ki kaf ak yow kan la nag waaw dana rëy ci yow wàcc ci yow dew nangu gone dem ci moom jóge fa loxoy neen maam yàlla nga fi yàgg ju takkarnaas ji daan am njariñ laa taxoon gone moom bu lay ñaanal nga yàgg fi rek da nga ko amal njariñ gone boo ko amul benn njariñ gëdd saaga ak dóor du la ñaanal nga yàgg fi waaye soo ko amalee njariñ nag gone Tuubaa yépp ay maam lañ ko defoon mu defoon leen ay sët gone Tuubaa yépp ay maam lañ ko defoon mu defoon leen ay sët ku mas a jaaxle da ngay yëg ne moom boo àggee ci moom mu faju waxuma la mag mu samp kër am problème mu kër dama ko jëlile waaye gone goo xam ne da ngaa dem ba ab nga tàmbalee dugg ci waxambaane ak lu nu mel tàmbalee bëgg am ay dàll ak bëgg a am xotti ndima ak def nangam ak nangam maanaam doo jaaxle fenn foo koy wute ji fu du sëñ Fallu ca dalee leer na boo demee ba àgg ci moom mu fajal la ko di lu am solo yéen ni am na barab boo xam ne ba fa àggee ni nga xam ne tey fi ni nit ñi buñ ku tawasul ci moom ne barke Cheikh Amadou Fadel sa xel dal ci nga xam da ngay sa xel day dal sa diggante ak yàlla